combat ba Eumeu Sène Senior. mi ngi noonu Serigne Ndiaye bu Fass a ngi noonu. millions gis nañ ko mu wàcc arène nationale day. waaw mi ngi noonu moom Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye bu Fass a ngi noonu. Serigne Ndiaye bu Fass mi ngi noonu. mbokk yi Serigne Ndiaye a ngi noonu. Serigne Ndiaye bu Fass mi ngi noonu. Serigne Ndiaye yëngal na stade bi. Diarra nee naa la Serigne Ndiaye yaakaaru Fass la na ko lamb bàyyi xel. est-ce que du mooy le 3e tigre de Fass wala 4e. 4e tigre de Fass ñu bëri ñu ngi ko koy jiiñ. ndax nee naa la doomu Moustapha Gueye la rekku Gris Bordeaux la surtout Mbaye Gueye tigre bu Fass la ma ngay dem waaye sama la. waaw waaw. tey Bébé Diène moo tax mu ñëw fi. waaw ñu gis ko ci mukaay Bébé Diène. mu ñëw encouragé Bébé Diène. mu mel ne dañoo wuy si kon 1000% Médina bi. ndeysaan. mu mel ne dañoo dëggal si 1000% bu Médina bi. Serigne Ndiaye ngi noonu ñëw wuy si doomu ndayam Bébé Diène. Serigne Ndiaye ngi noonu mbokk yi. Serigne. Serigne Ndiaye tey Bébé Diène la wuy si. ndeysaan mu mel ne gars yi Serigne Ndiaye daa ñëw dëggal si 1000% Médina bi. Serigne Ndiaye bu Fass mi ngi noonu mbokk yi. Serigne Ndiaye bu Fass mi ngi noonu. mais Serigne Ndiaye mënoo ñëw te duñ la laaj da ngaa ñëw amateur yëpp dafa mel dañ laa dem fi arène nationale. bu baax a baax a baax wax du yoon sax benn combat ay mbëri war a mën a sax ay 4 3 fois 2 fois mooy yoon boo gëstoo la. mais tey kan moo tax nga ñëw jeex saab. Bébé Diène ak Médina boobu ñu tey nga ñaan ndam lu ak suñu tubaab. yow nag ci loo nekk ndax jël nga combat boo le 14 le 14 mai incha allah di woo Médina ak yëpp ñu génn ak sama village waa Ndiawa di woo Gueule Tapée Fass Colobane waa Giri Fass yëpp sama mbokk yëpp ñu ñëw incha allah le 14 mai yàlla dafa ñu ndam lu ak suñu tubaab.